grande finale poids lourd fi nga xamante ne moo di Pape Doudou le 22 janvier 2022 waa aja sama gars yi ñu leen di ziar di leen bëggee képp kuy bëggee Mbouloum TV wala Sarr TV wala Malang TV bëggee nañ la waa ne leen lan muy abonné waaw ndeysaan yokkal leen ñu abonné yi waaw di ziare sama grand bu baax Mamadou Sarr ñu gën ko xam ci Mamadou Lamine Sarr ca Espagne ndeysaan borom dëgg ndeysaan demu dëggu Pape Doudou sama grand bu baax ziar naa la grand Mamadou ndeysaan sama si sama doomu ndey borom kuy murid ziar naa la bëgg naa la waaw maam Biram Njaay ndeysaan sama doomu ndey yow nga jub sama doomu Njaga Doole war na ko ndongo Njaga Doole Yunus Njaga Doole war na ko ndongo Njaga Doole war na ko ndongo Njaga Doole war na Yunus ndongo loolu penalty lamb la Yunus ba di nga ci génn Njaga Doole Yunus ba Yunus di ci génn loolu penalty lamb la